sant yalla bu baax ñu am bek tay tok fi ñu am bay tok fi ngir lamb ñu am bek tay tok fi nga xamné modi arène nationale fi ndawi réew mi ñu bari ci ñom ci walu tagat yaram bëgg lool di ñew dimanche bu jot di ñew di sétane ci lamb